Limina ñu ngi lay nuyu di la dalal di la ziar. balaa maa ñëw ci nuyoo ma ne damay bokk ci palaa bi. aywa bokk. mais gis nga ministre bi li mu def li ñuy njëkk a laajte mooy agence nationale de la statistique ak démographie ci état la bokk waa wala déet. xam nga li mu def benn mooy décrédibiliser benn entité bu bokk ci état ku def liggéey ba pare yow nga wax ko ne ko li nga wax amul. mais ANSD mais fa la DG wu port ne woon agence nationale la wala agence privée la wala internationale bu fi nekk la comme ñoom Oxfam wala ay ONG la loolu moo jar a laaj question bu njëkk bi loolu la ñu war a posé ba pare Birahim agence bi agence nationale la wala ay ONG internationale yi la wala agence privée la loolu moo jar a laaj mais yow lii démembrement wu état boo xam ne dafa wax joxe ay chiffres yow ministre économie plan coopération nga génn démentir ko ne ko loolu amul foofu am na kon problème. waaw te mu bokk ci yow. à quel chiffre c'est fié alors loolu moom moo war a njëkk a deuxième bi mooy ay chiffres nañ ñu dimbaleeg chiffre Birahim xoolal gis nga le taux de croissance bi ñuy wax di tiitaroo naan Macky yóbbu na ko léegi à 7 wala à 8 te objectif am taux de croissance à 2 chiffres 10 11 12 14 na yegg 20 mais bu feeñulee ci poosu Mademba Ndiaye wala Sanjiri wala Fat Gueye wala feeñ ca Sapagne Ndeye bee muy yóbbu ca marché ba mais loolu taux de croissance à 2 chiffres te répercuté wul fii ban sens la am fii nii ci biir poos bi ak lu ñuy lekk gobar jaaseng fi am ba tey ñoo xam ne bu ñu toggee añ tibb ca reer mais ndóol gi kenn moo ko mën a bas encore dina yokku parce que fi mu nekk nii lépp la ñu yokk te sànq rek ñu ngi wax ci journal bi lu ñu wax ñu taafantaloo Covid lu ñu wax ñu taafantaloo bërigo pétrole te bërigo pétrole bi bu yeggee $150 ñu ne dafa seer mu wàccaat ba 70 ba $30 te yow du tax nga wàccee njëg yi bu laalee $100 nga $1. waa di muy bi ci loo ne mais les gens dañoo am kenn koo xam ne dañ ko mel ni ku blanco banque mondiale ak ANSD ñoo def rapport bi donc mënoo ñëw démentir banque mondiale démentir ANSD en même temps institution ay financière internationale yi yàgg nañoo wax dara état wu Sénégal di leen démentir ak ay CEDEAO ak yooyu mais loo xam ni yow ci yow la agence nationale la nga nekk patron teg ca di ko sant liggéey mu def ko ba pare yow nga génn weddi xot liggéeyoo terminé yéen kaay ñëw ak nuyoo naa Limina le grand professeur sama yaram a tàng ndax wàllum koom gi Siré maa ngi lay siyaar yaas na tey moom mais loolu nekkatul info quoi waaw biti la fanaan yaas da nga sañse matinal gi rek ci seen barke rek ci seen barke il ne me reste que waaw Sen TV Facebook l'officiel des médias l'officiel sur YouTube wala des médias sur Play Store App Store waaw doo yëgale waaw ba Yaa Store le grand maire ci loolu sant yàlla rek mais yow c'est Rufisque ouest ma ne loo mën a tey parce que yow maire par force ngay ne et pas forcé comme le dit Birahim kon par force la le grand journaliste Birahim maa ngi siyaar sama rakk jaa ngi le médiateur de la République bu la géej waaye amul woon wuti la problème yéen dañ koo war a ñëw saafara yaa sama de xaayaar ku dégg séeréer ci franchement si point bi nga xamante ni soulevé nañ ko après il faut que mu wax ci après. dama nekkoon ministère de l'économie et des finances. nekk chargé communication DPE. ak DGPE réforme bi xam ci lu bëri mais malheureusement on est pris par le retard. non mën sóor a ngi ñëw te di ngeen ko def débat. waaw oui ça mérite un débat te li ngeen ne kaa ñëw ak ñun ci problème mu passeport diplomatique xam nga gars yi dañ ne woon ñaari député ñu ne waat y a un troisième le Sissoko la waaye gars yi ñi ñuy topp fi mu nekk nii mat na ci juróom-benni député li Fabrice naan ndekete yoo mat nañu juróom-benni député te oui mais gis nga néeg bi nga xam ne foofu la ñoom Khalifa nekkoon ak Karim ba ci Seydina Fall Bougazelli mais néeg yi gars yi ñu ngi leen di aménager waat di leen defaraat waaw
non mais punkali mais dañoo war a daanu kumba am ndey kumba amul ndey waru fee am ñoo ngi nii langal ko booy rappeurs yi ana député yi dégg moo tax Mamadou Lamine Diallo mu ne xam nga saafara wu Macky Sall la ñuy xaar ci dundu gu seer gi c'est solution Macky moom moo ne opposition bi ay nilaar rek ñoom ñoo ci ne waa léegi moom mi man waa léegi na indi saafara xam nga nilaar dégg wal fa diri ñëw ñun ci ay menaces ngi nii balaa nga naan naam ne fa ay leader yu bëree bëri boo gisee du ñuy nangoo nekk nag ay candidat fa ñu dëkk ay risque nga ca non mais boo pertee yow sa commune wala sa département nan ngay laajee Sénégal journal bi ne moo tax Abdoul Mbaye candidat wóorul de kan Ousmane Sonko ca Ziguinchor ñëpp xam nañ ne mooy borom Ziguinchor Ziguinchor moom Sonko ko moom waaye boo gisee Barthélémy Dias di ko déconseillé naan ko bul nekk candidat risque booboo ci am ñaara ko fi réussir Idrissa ak Macky Sall nekk candidat seen koñ gagné dem élection présidentielle moo tax Ndakaaru Ndiaye jël Jóob gii bu Barthélémy Dias nekkee tête de liste bu mbett kenn boog suba bi li ñëw ak ñun ci màggal gaa ngi 5778 personnels de santé ñooy dem au front ci màggal gi dégg nga loolu ministre économie nag dégg ngeen li mu wax nee na ndóol gi diggante 2011 ba 2018 wàññeeku la def ci mim réew yokkul de Ndakaaru Ndiaye mi jëloon paie dellu na ginnaaw yemu ca parce que nee na ci Sud Quotidien la boobu maa ngi ñëw jarul yàkkamti waaw kay mi ngi nii kaay fii mi ngi fii foofu ay chiffres la joxe espace UEMOA gii nee na ñoo jël paie ay Burkina kii ay Mali kii Niger ñii ngeen gis nii yëpp en matière de ndóol jéego yi Sénégal def Ibrahima Mendy bokk ci directeur am yi nee na mais grâce au PSE plan Sénégal émergent faut parler Forias plan Sénégal émergent voilà on dirait que vous dormez là bu classe bi jaxul damay génn cours bi wala ma toog de professeur yi tam ñu ne nii ci kaw table yi wala ñu def ñu fu naan fekk dañoo sonn sur ça ñëw ñu ci voilà kumba am ndey ak kumba amul ndey bañ doon wax ak nii nag gis nga li ñu doon wax léegi nii ña ngay manœuvrer eli ñi ngi wootante seen biir pour bu gaa yi wote laaj li malaanu kiiraangewu seen député bii di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye gaa yi fi mu ne nii ñu ngi commencé di wax pour bu ñu demee ca vote ba ñëpp nañ wax non ba leen laaj li seen malaanu kiiraange lii ci Macky rek la dépendre. Ce serait sans précédent. ah non mais non mais dama ne. Bougazelli démissionné wul bindul benn leetar dañ koo bindal leetar indi ko ne ko punkal mi nee na nga delloo ko yëfam Macky lu muy xaar ci ñii flagrant délit la bu ñu sukkandikoo ci waaye moom sëñ bi nga xam ne moom lañ ci jàpp sëñ bi Condé dem leen wuy ji. Ahmed bu ñu fàtte mukk ni Bougazelli ña ngi ko jàppandowoon ba tey ñu ngi sous mandat de dépôt su ma juumulee. nga ñeme ko wax merci Yaas pour les précisions vous avez 3 points de plus. D'accord bàyyil Omar le soleil yéen kaay inondation plan Orsec audit du plan décennal Omar xaritu Yaas ñëw na ak ñun ci projet 2 bi nga xam ne bi ñu ko évaluer Omar nee na 172 milliards Omar nee na ak une phase d'urgence de 15 milliards. urgence boobu Omar yemu ca nee na un plan d'assainissement de 20 milliards. projet bi ma foog ne 88 milliards nañ leen jox. Omar la moom moo ko wax jëlal Yaas yow ma si 88 milliards lañ fi wax nañ. oh dama ne Omar nee na 20 milliards yi c'est pour Touba Omar nee na projet 2 bi ñu ko évalué à plus de 172 milliards ça c'est Omar man lan laa ci mën. mais leneen banque mondiale jox moom. yii Fofana nag da nga dëgër bopp. Omaro moo ne 15 milliards. génne plan d'urgence waaw léegi bu dee Omar li mu wax yow daf laa doyul foofu nga jéem a wax ak Omar Omar réew mi quotidien nañu. Omar waaye. Yaas li muy rey il faut que mu dégg non parce que doo mën a Yaas day rey rek. oui Omar am na ku ko wayoon de. Omar.
Omar lan la waxoon. Omar ba mu demee Kunu. dañ ko dax-daxee xam ngeen benn différence dàq ak dax-daxee. ci wolof buñ la dàqee. mooy dañ lay dàq rek nga dem. mais buñ la dax-daxee mooy ñu dàq la tegal la ci ay yuuxu tegal la ci ay dóor ak yooyu ba mu demee Kunu dañ ko dax-daxee dàq ñu ko. Omar xaritu Yacine la waaye. bàyyi ngeen di fay. Omar Siré léegi sa micro baax na. sa micro baax na voilà li moo tax sànq commentaire am kenn dégg ko woon sinon mi ngi doon commenté. voilà. yaa ngi tëj sa micro de parce que Omar xarit tëjuma ko. réew mi quotidien ñëwal ñu ci. fii ngeen xulli nii jàpp Omar ba invité ko fi seen show ñëwul mu leen di délégué ay nit bàyyi leen Omar. Omar xaritu matinal bi la. Yaas woo ko. non bàyyi leen jàmbur waay yéen tamit. Yaas woo ko. non. fii Omar xanaa bu dee Omar Gueye moom. d'accord nañ ñu invité ko mu ñëw taxaw. ndax yow xamoo wax ju ñaaw defoo ko waxoo ko ndox mi rek a la sonal. yow Omar dégg réew mi quotidien ñëw ak ci passeport diplomatique niñ ko def comme gerte caaf banaliser ko parti démocratique sénégalais nag lañ ci jàmbaaraamu tuuma le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ak l'expression honorable député Woré Sarr la haute lecture du ministre moom sëñ bi haute. Réponse chaude merci beaucoup foofu il y a 2 points de plus merci Benno Bokk Yaakaar investir Seydou Gueye Cheikh Ba di xaar moo tax Médina moom Benno Bokk Yaakaar a nga fay tas l'observateur ñëwal ñun ci tey la tey non li nga xam ne moom lañ nar a toppee les rappeurs faux ci document administratif mi ngi nii trafiquant déggoo ma de migrants gis nga ko nii moom daal boo bëggee dégg dëgg daal association de malfaiteurs lii léegi ngay toppee coalition PDS bi nag temps yi yëngu na journal bi ne xaar leen sax ñeneen daal dafay jógee libération yéen kaay ne waaw kay ñu ngi nii lu tolloo fukk ci ay infraction yoo xam ne dañ leen koy toppee xam nga procureur lan la wax ñetti mandat de dépôt ñoom nañ leen dugal ci biir kaso waaw tey la juge bi di wax nii dégg le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci Amadou Hott borom yëmbal a ngi nee na ndóol gi ci réew mi dellu na ginnaaw Amadou ko wax doomu ndeyu Omar laas yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga Ibrahima Sarr chef de la division de la météorologie mais li mu wax dafa garaaw doomu ndeyu Omar Ibrahima Sarr nee na en milieu rural kaw gi mais yaas compteur yi ndekete benn baaxu ci. am na ci ay famille yoo xam ne 600 000 francs lañ leen di indil facture ndox. 600 000. waaw ana Omar borom ndox mi critique yéen kaay ñëw ñun ci waaye Y'en a marre nag suba dañuy wax. Y'en a marre nag suba nag dañuy wax. Y'en a marre suba dañuy wax. filmer kat bi ceer ndekete la mu defoon filmer kilifa te yëgu ko. ndekete def na ko kii di Simon waa Thier mi mooy kan Thier. mais Ahmed rappeurs yi ñoom ay intermédiaires nañ Sénégal député yi moom ak waa jooju ñuy wax noonu ñooñu ñooy cerveau yi mais fii on met le focus sur les intermédiaires ba fàtte sax cerveau yi te cerveau yi mooy Condé boobu ngeen di wax ak député yi ñii ay intermédiaires nañ ci dans l'affaire. maintenant on met les projecteurs sur les intermédiaires ba fàtte fi sax les cerveaux. projecteurs yëpp nag foofu lañ ko def. mais nag il faut que moo tax il faut que député yi aussi. ñoom kumba am ndey kumba amul ndey. lu ñu leen toppee rek. loolu leen toppee lu ko. 24 heures ñëwal ci gis nga 3e mandat bi dana mel ni tiraayu bàmmeel. sap ci ñi nga xam ne dañoo mel ni tan di ay prédateurs ci suñu ressources naturelles yi Modou Lamine Diallo moo ko wax de ñu ngi nii 3e mandat moom fii koy di laajal Condé yaa ngi déglu dégg nga loolu Amadou Hott nag jubbantiwaat na waa ANSD ñi bokk ci ñoom lay recadré de ba pare indi tamit ay chiffres indi teg Benno Bokk Yaakaar ca Kébémer moom mooy loolu dégg nga loolu yaas. dégg naa. nit da ngay am fit. dëgg la. borom faux profil yi li ci def photo Ousmane Sonko ñun xam nañ ñeneen ñan bàyyi leen saaga yi xaaral ma jàpp nga ne ku ma si rajo si tey fu mu toog.
merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara merci beaucoup Mamadou Fofana tey Siré day toog ak El Hadji Mansour Diop ànd ceeg Birahim Diadji Touré ak Mbaye Ndiaye pour ñu faram fàccee xibaar yi mu daal di jàppandi léegi lay doon incha allah.